yow mi may seetaan te abonné goo ma lay ñaan nga abonné te activer cloche de notification bi ndax loolu kat dinañu jàppale bu baax a baax. ñu tàmbalee xibaar yi foofee ca Saint-Louis ak juróom-benn camion yi nga xam ne dañ faa tàkk ba jeex loolu yi nag li ko waral bu ñu sukkandikoo ci chef de garage bi di wuyoo ci turu Ismaïla Diallo li mu xam ne nee na ay taalibe dañ fa daan ñëw daan am yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne nii faaw ñu taal rek ngir mën koo jëfandikoo bii yoon nag taal gi daf leen ëpp doole ba mu mujj nekk ak lakk gu mag ba daal di fay taal lu toll ci juróom-benn camion yoo xam ne nii dañoo daal di tàkk ba jeex ak yeneen dégâts yu mu fa def muy ay matériels yoo xam ne yàq na ko fa foofee ca garage bu Saint-Louis ma nga amee nag ca quartier bu ñuy wax Jàmbinaar foofee ca Saint-Louis. ñu wax ba tey ci dàgga Médina Gounass bu atum 2023 bilan bi nga xam ne nag waa sapeur pompier daal di nañ ko joxe muy ñett nit ñi nga xam ne daal di nañ ci ñàkk seen bakkan ci yoon wi bi nga xam ne ñi ngi doon dem ci dàgga bu Médina Gounass moom nag ñoo xam ne dañ koy soog a tàmbali ñoom nag ñu war fa am fukki fan foofee ca dàgga bu Médina Gounass ngir amal ak ziyaar ak wéetal yàlla ak ay ñaan yu am solo yu ñu fay amal loolu nag ki ko xamle mooy waa sapeur pompier ñoo joxe boobule xibaar ne am na ñett nit ñu daal di ñàkk seen bakkan. mbokk yi lee fi sondi woon ci xibaar ñu leen di wax ngeen wéy di abonné tey activer cloche de notification bi ndax loolu kat ngeen di jàppale bu baax a baax ci suñu cadre liggéey jërë ngeen jëf.